ku nangu li yàlla dogal doo sonn soo xol du jeex waaw waaw ku bañ li yàlla dogal abi di nga sonn di nga jaaxle ci buur bi yàlla dañoo digal ku fi jaar ci lii mu dig la dalay teral danga doon ni nga doone man ma doon ni ma doone ki bel li nga doone bàyyi ma ni ma doon ku nangu li yàlla dogal doo sonn soo xol du jeex waaw waaw ci yàlla ndeysaan mu nekkoon lu doy waar te daw yaram lool loo xam ne tiis na lool ci xol soxna sii di Aysata di soxna su baax su am diina su gore bëgg way juram ak i mbokkam bëgg itam boroom këram lool di sëy te yàlla rekk tax yàlla dogal na li gën ci moom mu fekk yaayam ak tàntaam boobu di rekk yaayam di wulli mata ca barsàq daldi wuy ji boroomam jànq bi ko médecin bi joxe xabaar ba mënu ko woon gëm moom mi di ndey yuuxu na fa jooyu méttee métti àddunaam yépp tukki ci li nga xam ne dégg na ko waaye booba la daldi gaawantu déggante ak Omar Diop miy jëkkëru Aysata ndax Omar Diop booba moo ngi doon déggante ak jànq bi di ko yónnee xaalis bi ñu war a fajee soxnaam boobu waaye xabaaru dese jabar ja ba mu àggee ca moom fa mu dëkk ca Allemagne yuuxu na ba nasaraan ya mu bokkaloon dëkk dañu mujj ñëw di ko laaj lan moo xew kenn mënu koo téye mu yuuxu di jooyu méttee métti di jooy comme xale waaye defal nañu ko ba laaj ko lu xew mu xamal leen ne leen soxnaam moo génn àdduna ñu daal di koy massawu jaale ko ànd ak moom métit bi ak naqar bi Omar Diop nag àddunaam yépp tukki noonu nag mu tëju ci néeg moom kenn tàmbali nag di waxtu di wax naan ca yàlla ay waay Aysata waroo ma woon def lii Aysata benn doom rek lañu yàlla dénk ma doon xaar amaat ak yow beneen doom nga dem bàyyi ma fi yébbaale sunu doom ji ma doon xaar maa ngi doon bëgg mu nekk jigéen ma tuddee ko sama yaay ay Aysatu ndem juumoon nga sa digganteeg sa rakk bii di Fatima te xam naa ne sa xol bonul soxoroo waaye mer moo la jàppoon rek moo tax lii doxoon sa digganteeg Fatima ndem Fatima jéggal na la wax naa moom ba ni mu waxee daanaka jéggaloon na la kon lépp jeexoon na Aysatu waroo woon dem di ma fi bàyyi yow mi nga xam ne yow rekk laa bëgg yow rekk laa xam ay man sama àdduna bi sama dund gi day dee moo ko gën di jooy ak a waxtu ndeysaan noonu mu defaat demande ngir ñëwaat Sénégal waaye nag bi yoon dañ ko gàntal ci entreprise bi muy liggéeyee ndax dañuy gis ne demande yi muy def dafa bari beneen bi itam dafa commencé di am gàllankoor ca fa muy liggéeyee nga xam ne daal li muy tardé ak liggéey bi ñàkk gu mu ko ñàkk jox ak yelleefam tax na mu commencé faa am ay yenn jafe-jafe jamono yooyu nag ca Sénégal ki nga xam ne mooy Omar Diop woote na fa woo ki nga xam ne mooy seen xaritu baay boobu di rakku baayu xale yi di Haaruna ngir mu ñëw taxawul ko xew-xew bi am ca kër ga waaye ba xabaar ba àggee ca kër ga Omar Diop woo Fatima daldi ne ko tuddal yàlla te nga gëm ndogalu yàlla
sa mag Aysatu génn na àdduna. noonu Fatima daldi wuy sama ndey sama mag rek daldi yuuxu. ki nga xam ne mooy Omar Diop daldi ci coupé téléphone bi ndax doon bañ wax ji di gën a sori Fatima di am jafe-jafe ba ki nga xam ne mooy Omar Diop dafa waxoon Haaruna pour mu gaawantu ñëw ci kër ga taxawul ko njaboot gi. waaye bi Omar Diop coupé téléphone bi Fatima ak yuuxam yooyu bi mu xoolee gis ne coupé nañ téléphone bi dafa daldi tëj buntu néegam rek tëb daldi daldi fecc ba wëndeelu am contentement lool nag fecc ba xolam sedd mu daldi taxaw daldi ne waaw man mii tamit est-ce que nit laa man li ma def ëpp na de waaw man ndax bëgg Omar Diop mii ak sama mag ji ma fexeel ko ndax loolu war naa tax ma def jëf ji. waaye léegi tey Aysata dee na léegi ay alors lan laa ci gagné nekk ak Omar Diop est-ce que jaar na ko tamit est-ce que sama mag ji waroon naa koo fexeel ba mu dee est-ce que li ma def jaadu na mënoon naa bàyyi noonu rek ndax kii Aysata lu mën a xew rek sama mag la ñoo bokk ndey ak bàyyi te daf maa bëggoon te bi muy deewaale naqar ndax tuumaal naa ko tuuma joo xam ne tuuma ji rëy na de waaye yàlla baax na man xëy na lii laa bëggoon am naa li ma bëggoon donc léegi moom bu ma génnee damay siggi li ma bëggoon lépp am naa ko. noonu mu daal di kontaan waaye xel mi nga xam ne mooy humanité bi mooy xelum nite gi insaaniye bi dafa tàmbali di xalaat di am ñaari xel ci jëf ju ñaaw ji te salte te rëy lool te mu jëf ko ndax nit ku ne nit rek nga ndeysaan. waaye nag moom mii nga xam ne mooy Fatima bi mu génnee ba gis papa mu ndaw daal di ñëw ànd ak jànq bi di dugg si ci kër gi yaramam dafa daw lool lu mu soxor ay rongañam génn na mu gis ne papa xale bu ndaw la boo xam ne am parental la booy xool daanaka at ak lu topp lay am mu gis ne xale bi xamul dara innocent la te ñàkk na yaayam te moom ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. foofu nag xol tàmbali koo dugg nag dëgg yërmande commencé koo dugg waaye jànq bi soo xoolee Fatima daf koy jéppi ni ci Fatima itam xam na ne jànq bi bët bu ñaaw la koy xool waaye comme jànq bi ñemewul Fatima du dugganteeg moom dafa daldi dem ca sono ba toog fa ak ay jooyam yu metti uuf xale bi nga xam ne mooy papa mu ndaw ndax papa dafa takkoon ki nga xam ne mooy jànq bi di ndey bu gisul yaayam rek elee muy dem ci Fatima mii rek yaayam mais ci jànq bi lay ñëw ndax jànq bi daa amoon ci moom yërmande lool. niki noonu ki nga xam ne mooy Haaruna di seen rakku papa di rakku papay Fatima ak Aysata mi gaañu daal di ñëw ci kër gi ba mu ñëwee gis ki nga xam ne moom mooy Fatima. waaye ba mu duggee ca kër ga ba Fatima séen ko dafa tàmbali di jooy moom Fatima yokk ci li mu doon jooy. Haaruna bi mu agsee daal di ne ko déet Fatima bul def nii tuddal yàlla. Fatima nag di yuuxu ba jànq bi sax dafa tiit ba mu ñëwee gis Fatima ci biir néegam mu yuuxu jànq bi dafa téye gémmiñam daal di wax ca xelam ne ca yàlla man de Aysata kii est-ce que rakkam la Aysata moo kii est-ce que ñoo bokk ndey ak baay. malgré nag niroo nañ seeni baat itam seeni kàddu yi niroo na bu dul woon ak loolu de damay gëm ne réeroo am na waaye bokkuñu ndey ak baay. kii ni mu boneek di mu saytaane xoolal li muy jooy boobu ba léegi jooyul yuuxuwul deful dara loolu di génne ay rongañ bàyyi ba seen rakk papa bi ñëw fi rek mu yuuxu kii vrai saytaane la kii ragal naa ko daal di toog jàpp njàmburam waaye loolu yëpp moom ma ngay yuuxu. kii nga xam ne moom mooy Haaruna ma ngi koy defal di ko noppiloo te di ko muñloo xamal ko ne ko àdduna amul solo ñun ñëpp ci yàlla lañ jógee te ci yàlla lañuy dellu. ki nga xam ne moom mooy Aysata dafa jiitu ji rekk waaye yàgg-yàgg danañu ko fekk ji
lenn rek nga ko mënal ci kaw suuf jamono ñu toll nii ndax moom mii di Aysata day sa mag la woon waaye sonnoon na ci yow lool ndax seen histoire ca Mauritanie yëg naa ko gis naa ne daf lay défendre toujours di la taxawaayu ndey ak taxawaayu baay tey nag la mu doon def dem na bàyyi la fi waaye yow yaa ko war a continuer yow yaa war a toog uuf njaboot gi ndokk bi mu la fi bàyyee na nga téye doomam ak njabootam nga uuf leen noonu Haaruna daldi taxaw bis bi ak magi koñ bi waaye seede yi benn la woon fu ne nit jógee fa ak i jooyam ca ëllëg sa ca bisu dëj ba mbokk yi di jógee fu nekk ba ca ay nijaayam sax jógee woon nañ Mauritanie ñëw ba ñu yëgee desewu ki nga xam ne mooy Aysata seede bi benn la woon ci koñ ba ak ci mbokk yeeg dëkkandoo yi ba ci ñi doon liggéeyandoo moom ca palaasam rongañ yu bari jooy yoo xam ne ci biir xol lay génnee ngir ñàkk nañu ko rëy ci ñoom waaye dafa am benn maire boo xam ne ca koñ ba la dëkk dafa yuuxu yoo xam ne di daanu kiis xam na fa ñaari yoon ñu sotti ko ndox mu jooy ba baat bi dee ba ñu bari ca ñi nga xam ne ñoo fa daje woon di ay mbokk ak i wëllëre dañu doon laaj kii moom mooy kan ci famille bi ak moom lan la bokk ak Aysata ba ci Fatima sax dafa jaaxle woon ci maire bi yërëm ko ndax jooy métti ndax maire bi moom jooy na ba jooyloo ñëpp waaye maire bi bu ñu ko naxee ba mu noppi bu xoolee ki nga xam ne mooy doomu Aysata bi di papa mu ndaw rek dafay yuuxuwaat tàmbalee di jooy di wax kàddu yi naan man ñàkk naa doom ñàkk naa ku sori ci man sama doom bu jigéen bii ma àndal mu taxaw sama ginnaaw nii muuru di jooy mu demoon moo ma gënal téeméeri yu ne Aysata mi di dem ay waaye yàlla jël nga ku baax yàlla de mën nga waroon a jël te bàyyil ma fi Aysata ndax njariñ li ma amal man sax amaluma ko sama njaboot wax yooyu mu doon wax taxoon na nijaayu Aysata yi nga xam ne ñoom ñoo jógee woon Mauritanie ak seen rakk papa bi di Haaruna ak ñeneen ña fa daje woon dañu mujj di laaj maire bi ana lan moo xew fa ñu toog ca tànt ba maire bi daal di jël kàddu daal di ne yéen dëkk bi yéen quartier sàngam man mi di diw gis ngeen ma ci suba ba léegi maa ngi jooy ñëpp yërëm nañ ma ñëpp ngi ñëw di ma massaw ak di ma dëfal kon xam ngeen ne li may jooy lu sori ci man la Aysata mii xawma ko ci Aadama ak Awa lañu bokkee Aysata bi ma koy xam mooy bi mu sëy ci koñ bi ñëpp di ko déglu ndax kàddu yi mu nar a yëkkati ndax gis nañ ne moom kat ko war a wax la ndax état bi mu toll bi xew-xew bi amee gis nañ ne mbokk yi ak mbokki boppam yi ak dëkkandoo yi kenn gënu ko ci am lu ko naqari moom maire bii kon nag li ne ci moom war nañ koo mën a xam ba tax na ñëpp mayoon nañ ko nopp mu ne Aysata bi mu sëy ci koñ bi bari na ay nit wante man la tàmmoon def ma comme ndeyam waxtaan ak man xamal ma ne ma li tax ma bëgg la mooy dangaa niroo ak sama yaay ma daal di koy téye ndax li mu wax lu dëggu la ci moom Aysata moo tax may julli te magam jëmm laa li waral loolu mooy Musaa na wàcc ba jaar sama kër su fekkee ma toog noddu timis xale yi di seetaan télé daf naan ma yaay xanaa julleegoo ma ne ko man day dama yàlla baal waaye day jikkoy ceddo moomu bàyyeegul ba léegi fi mu ne julli léeg-léeg su ma ko sentir rek laa koy def noonu nag ba di ma soññ di ma fàttali dee naan ma yaayam dafa gaañu te yaayam daf leen digaloon ñuy julli di ma wax yu bari ba nettali ma benn histoire yaayam boo xam ne du ma ko nettalee ci mbooloo mi loolu nag daal di may soññ ma tàmbalee di julli di jaamu yàlla bi ma koy def nag laa yëg changement ci sama biir xol ak ci sama yaram waaye bu yemoon foofu rek mu neex sama néew gi doole gi nga xam ne doon naa ko nekk ku néew doole sama jëkkër yorul dara situation bu ma nekk moo xam sama doom ju feebar wala sama njaboot moom moo ko jëloon en charge saako ceeb bii ci kër gi sama kër saa bu jeexee moo koy jënd te dégg naa ñu bari ci koñ bi noonu la leen ko doon defal ba mu waxee loolu ñu bari daal di jug taxaw daal di ne dëgg la mu ne daan na ko defal ñoo xam ne sax sequt ak ñoom dara te séentuwu ci dara lu dul fayuk yàlla wallaay bu doon jigéen dañu naan walliwu la ma ne Aysata mii ab walliw bu jigéen la
kii day nit ku baax la woon te waat naa ci yàlla day fa mu jëm yal na ko fa yàlla dimbale yal na gën fi mu jóge kàddu yooyu ñuy seede nag ay mbokk Aysata dégg ko daldi wax alhamdulillah nijaayee jël kàddu daldi ne ñun dey suñ xel dal na kii de dafa faatu rek waaye li mu am de ñëpp bëgg nañ koo am ndax nit dund na fi ba dee dund fi lu tolloog téeméeri at ci kaw suuf te lii Aysata amu ko ndax lii de ci suñ famille mosuguñoo am nit ku wàcc liggéey dajale fi mbooloo mu toll nii ba noppee am seede yu mel nii ci ay dëkkandooram kii day chance bi mu am ay waajuram yi jiitu sax amuñu ko waaye kàddu yooyu dellu na naqariwaat Fatima fi mu toog ci tànt bi xol baa ngi bax ndax seede yu rafet yi ñuy seede ci magam bii génn àdduna Fatima nag eenam ak soxoram nag tàmbaliwaat donte ne commencé woon naa yërëm magam ji gaañu ak doomam ju ndaw ji muy xool waaye en bi tàmbaliwaat na. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññale ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. noonu nag ca mbooloo ma bi maire bi seedee la muy seede ba noppi ku nekk jël kàddu wax lu mu la daan defal ay jëfam yu baax tàmbali di feeñ benn par benn rakkam Fatima sax dafa jommi da leen wax naan waa man koñ bii jaaxal nañ ma li may ñëw di leen fréquenté di waxtaan ak ñoom yépp ndekete sama mag moo ngi leen defal lu baax lii te nanguñ ma koo wax te lu ëpp ci ñoom su ma leen daan wax dara lu ñaaw ci sama mag bi dañu ko daan gëm di ci ànd ak man man di nit ñi foo nañ te jaaxal ma tey ñooy taxawaat nii ci armée ci kër gi di ko seedeel seede yu rafet yii Fatima nag mbir ma tàmbali koo jaaxal waaye itam tàmbali koo métti noonu nag ki nga xam ne mooy Mariama di rakk Omar Diop bi nga xam ne Aysata dafa nekkoon xaritam te mu nekk bitim réew moom it yàlla dafa def amagul kayit mënagul a ñëw Sénégal waaye amoon na lu ko métti lool bi mu yëgee deewu xaritam boobu di jabaram di xaritam di Aysata ba tax na sàkk woon na ci ki nga xam ne moom mooy Omar Diop di magam mu dimbale ko papa mu ndaw moom ñu fexe lijjantul ko ay këyit ngir mu ñëw Allemagne loola nag nekkoon na lu jafe ndax moom mii di Mariama amagul ay këyit te papa ji itam pour mu lijjanti loolu dina jël temps bu bari waaye nag bi dëj bi jàllee ab diir nag mbokk yi ki nga xam ne mooy Haaruna dafa daldi woo Omar Diop waxtaan ak moom nag ngir lu mu gën a gaawee mu jël soxna ki nga xam ne mooy Fatima loolu nag Omar Diop nangu ko woon benn yoon ndax bëggoon na bàyyi ba yëfi yàgg lool ndax daf doon bañ rekk nit ña gisee ko neneen waaye comme loolu mooy aada xelam tàmbalee dem ci loolu waaye bi mu ci waxtaanee ak Mariama nag Mariama ne ko jamais de la vie ci àdduna bul mës a def loolu mu ne ko Mariama yow sama jigéen yaa may xelal lii mu ne ko waaw ndax Fatima du Aysata du Fatima Aysata man nag moom amuñu woon nëbboo lu bari lu Fatima doon dund ak moom maa ngi ko doon yëkk donte ne ko amoon sutural nag waaye Fatima mi moom yéenewuma la ko comme jabar noonu
Omar Diop nag tàmbalee jaaxal di ñaari xel ci mbir moomu ci jamono yoo xamee ne nag papa mu ndaw ma nga ca kër ga wét lool baay bi waxtu wu nekk day woote di ko gis appel vidéo ak di waxtaan ak jànq bi ngir ñu sàmm ko bu baax mu nekk ci diggante Fatima mii rekku yaayam ak ki nga xam ne mooy jànq bi di ndey nekk nag jirim léeg-léeg mu toog ba mu yàgg laajte yaay ji léeg-léeg mu gis photo yaay ji ci téléphone jànq bi daal di jooy léeg-léeg mu gis photo yaay ji ci kër gi ay rongañam daal di génn Fatima itam lu mu soxor yërmande tàmbali na koo dugg ci ki nga xam ne mooy papa mu ndaw ndeysaan mu nekkoon lu yéeme lool te doy waar lool tamit fii la yéemalee épisode 17 bi di jox leen dig daje ci épisode 18 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.